bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli bokk ñu déglu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma ba'd wa na'udhu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma ba'd wa na'udhu bika min adhabin fil qabri wa adhabin fin nar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaane fajar yi mu leen defal fajar jot ci waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bañ sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër ni ñu koy baaxoo di defee fajaru ajjuma ànd ak yéen ci ilallahi ibadallah tabarakallahu di waxtaan yoo xam ne mi ngi jëm ci tarbiyatu ruux wala tazkiyatu nafs. ñu tolloo nag yéen ci ay bés gii nu weesu ci manzila bu ñuy tuddee alwajd mooy yëg-yëg yëg ne yaa ngi fi yëg-yëg jàngoon nañ ci sallallahu alayhi wa sallam fi muy waxee ki am yëg-yëg mooy ki yàlla ak yonentam ba gënal ku ne ku dul ñoom ñaar. ki am yëg-yëg mooy ki bëggal mbokkam jullitam lim bëggal boppam wala boog mu bëgg ko te yàlla rekk tax. ki am yëg-yëg mooy ki bañ a dellu ci kéefër ginnaaw ba ko ca yàlla génnee. mu ne ki am yëg-yëg mooy xale yooyu nga xam ne ñoo demoon fanaani ci xuntima wala dëkki fa loolu la ñu toppoon ak yéen baax si ci maratibul wajd maanaam yëg-yëg étape yi muy jaar tabarakallah yooyu yëpp yu am solo la jaaru nañ ci ak yéen ci bind bi weesu ci àjjuma ji ñu weesu. gisoon nañ ci it atadabburu yaqudul wajd maanaam settantal ak xalaat mooy wàmmat yëg-yëg ba yët la ko. gisoon nañ ci it afaaqu ruuxi a'la min ufuqil fikr foofu la ñu doon teg sunu baaraam ci bind bi weesu tabarakallah. sallallahu alayhi wa sallam di jàngal ñam nekkaloon bu ñëwoon ci wàllu rëddal leen ay rëdd jàngal leen adduna ak alwajd yëg-yëg ca bind ya muy hadis boo xam ne bii Nawaas ibnu Sam'aan radiyallahu anhu moo ko nettali jële ko ci yonente wa sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla tabaraka wa taala dafa teg benn exemple bu am solo bi muy jàngale as-siraatul mustaqim bi yàllay jàngale siraat al mustaqim yoon wu jub wu jëm fa moom bi mu koy misaal mu ne yoon wu jub wa jëm ca yàlla yoon la wu jub côté ndeyjoor bi ak côté càmmoñ bi daal di def ñaari miir yi miir bu ci nekk am na ay bunt yu ubbeeku yooyu bu ci nekk am rideau bu yaraax ci rideau bu yaraax bi am ku ne ca ginnaaw rideau ba yad'u ala ra'si siraat ne ca bopp yoon wa di woote.
am waa joo xam ne mi ngi tiim yoon wi di woote ñu ne ko waaw yonent ba tàmbalee firi nag ne leen yoon wu jub wi mooy al islaam ñu ne waaw mu ne buntu yu ubbeeku yi mooy mahaarim Allah mooy frontière yi limite yi yàlla ne bu leen ca àgg mu ne kenn du ca àgg ca yooya lu dul ridd bu mureeku ridd bi daal di mureeku nee na aji woote ji di woote ca kaw yoon wa mooy kitaabullah nee na kay woote fawqa siraati mooy waa'izullahi fi kulli qalbin mu'min mooy waaraatekat yi nga xam ne la leen tax a jóg mooy defar xoli jullit yi waaw mu ne loolu lu amam solo la ci maratibu wala afaaqu ruuxi mu ne ñu dem ci beneen tomb muy kamalul xurriya moom sa bopp ci pénc mi maanaam am ak liberté fi wajdi tajrid ci wàllu summiku ci yi nga xam ne mooy ne ci àdduna te dara la ci suñu borom gërëmut waaw mu ngoog nee na al wajd bu nit ki tollee foofu day dolleeku leerug jant joo xam ne day mujj yàgg leer ba aji sóobu ji nga xam ne moo sóobu foofu nekkub jaam leer googu da koy indil ba mu gis tilim tilim yi nga xam ne moo nekk ci yoon wi daa di dindi ndox meeg ban bi dëgëral ko ba nga xam ne lay ab cëram ca yoon wa dana ca mën a am te du am benn booxante buy nekk digganteem ak ñi ne ci kanamam bu ko defee muy dox boo xam ne bii saa bu doxee li muy dox di gën di leer muy gën di sawar di gën di dem di wuti boroomam subhaanahu wa taala ma ne woon fa firru ila allahi la shaa'ir ba ne woon yaa xaadimal jismi kam tashqa bi xidmatihi fa anta bir ruuxi laa bil jismi insaanu waaw benn waykat ca arabi moo ko waxoon yaa xaadimal jismi kam tashqa bi xidmatihi fa anta bir ruuxi laa bil jismi insaanu mu ne yow mi nga xam ne yaa ngi liggéeyal yaram yaa ka ci mën a sonn ci liggéeyal yaram waaw gisaa nga nit koo xam ne kii nim li muy liggéeyal yaram léeg-léeg nga dégg ñu ne damay defar sama yaram ne ci yaram wi rek ba mu yàgg saw yaram nekk daanaka yàlla ci yow moo lay digal moom saw yaram nga xam ne boo seetloo li nga ciy def ci sa yaram bi li nga koy solal bi nga koy sang li nga ciy diw parfum ya nga cay def tabarkalla nit koo xam ne kii daanaka lépp yaram wi rek ci lay xëy ci lay gont toog ca seetu ba lu ni mu dugg ca mook yaram bi tabarkalla fu am taas mu jéem koo dindi fu am gàkk mu rek tabarkalla mook yaram bi rek waaye waa ji nee na ko fa anta bir ruuxi mu ne yow yaram wi taxoon nga nekk nit lu coono buubu nga def ci yaram wi yow ruux tax nga nekk nit waaye yaram taxoon nga nekk nit kon coono buubu nga def ci yaram wi boo ko defoon ci ruux gën fi allahu akbar coono boobu nga def ci sa yaram wi boo ko doon def ci ruux gi gën fi waaye yaa ngi bàyyi ruux gi rek tabarkalla topp yaram wi defar ndeysaan léeg-léeg nga séen ca télé ba nit ku toog mu wóor na kii sonn na ci yaram bi waaye boo ko xoolee xam ne moom ñii musta xëy ci ruuxam gi sa yaram yépp daw sa àdduna tukki
ndeysaan yaa xaadimal jismi kam tashqa bi xidmatihi fa anta bi ruuxi laa bil jismi insaanu ndeysaan allahu akbar ndax léeg-léeg nga daan fekk mel na mag ci sunu mag ñi ak ña weesu toog mbub ma sax situt mbaxana ma sax situt wallaay ndeysaan toog jot rek mu ne toog ci suuf waaw toog ci suuf waaw mel ni tabarkàlla ñun ngeen baal ma ci misaal mi sëriñ bu gis wala ba taaliba bu gis sëriñam waaw àgg suuf rek toog am na kooku bu doon moom kenn mënu koo tax a toog ci suuf am na ñoo xam ne dama ci mbooloo kenn ñi mu leen jox siis pour ñoom photo yi rek lañ war a toog boo leen tegu ci siis bi da nga leen a suufeel am na ñoo xam ne bu ñëwee ci mbooloo fokk ñu dem ba ca kanam ku leen teg ci ginnaaw ñu gedd ñibbi waaw fa anta bir ruuxi laa bil jismi insaanu ndeysaan ak am solo tabarkalla waaye sonn ci yaram wi lool lu ne nga def ko ci jëndal yaram wi ay kawar xeeb sa kawari bopp yi jëndal sa yaram wi tabarkalla ay we xeeb sa wayi bopp yi ndeysaan jëndal yaram wi ay ween xeeb sa weeni bopp yi bu dee jigéen jëndal yaram wi ay toogukaay xeeb sa toogukaay bopp yi parce que léegi daanaka dëkk bi mën nga ne femme démontable ñoo xew léegi lu ñuy wax casse agité kopp agité léegi dañuy tey boole ay ween agité waaw nu ngi koy tuddeeti bët agité waaw kullu shay'in rek daanaka agité ba ca noppee sànni kenn musul gis loolu rek wannaasu fi hada al maqaam thalatha nit ñi ci tolluwaay boobu dimension boobu ñetti nit lañ waaw abdun xurrun bayna xam naa ibnul qayyim al jawzi rahimahullah al imam kenn daxu ko jàngale waaw malheureusement waaje dafa jël téere ba rek dindi ci lu bare jox ñu ca tuuti waaye kii boo mën a jàngale waaw waaje daf ko jël rek tabarkalla abdul munim salih al ali al izzi tabarkalla sëq téere ba rek dindi ci lu bari teg fële jox ñu ca tuuti waaye lam ci jox ko su néew tabarkalla defar na penc bi waxuma laa bu lépp ñëwoon madaariju saalikiina waaw madaariju saalikiina fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu ne nit ñi ci maqaam boobu oustaz Biram Jaxate ñett lañ abdun xurrun bayna mu ne abdu bi muy jaam bi mooy abdul maa'i wa tiin archivé par archipo.com mooy jaam boo xam ne ban ak ndox lay jaamu luy loolu mooy ban ak ndox lay jaamu mooy day jaamu bakkanam ak bànneexam waaw bakkanam ak bànneexam nekk généralam bakkan ak bànneexam ëpp ko doole waaye bakkan ak bànneexam di ko xëcc mu topp leen rek kooku mooy ki nga xam ne lu ne mën na ko jëndal yaramam waaye du jëndal ruuxam gi dara bu soldam génnee lu ne mën na ko jëndal yaramam bi waaye du jëndal ruuxam gi dara allahu akbar kooku jaam la ku muy jaamu almaau wa tiin ndox ak ban lay jaamu mooy kii nga xam ne coonum yépp ci yaramam bi la koy yemale barkalla waaw kenn ki as gor la alxurru mooy ki nga xam ne moom moo ëpp doole bànneexam moo ëpp doole bakkanam ba far yilif leen ñoom ñaar bakkan bi topp ko bànneex bi topp ko mu ànd ak ñoom mu jiitu ñu topp ko lu yàlla santaani mu ne leen kaay leen ñu def ko kooku moom as gor la kenn ki nag mooy bayna moom bu teyee mu xëy ca bakkan ba bu subaa mu xëy ca yaram ba ba ginnaaw subaa mu xëy ca lee moom bayna kenn xamul fu mu bokk
tabarkalla mbokk yi buntu ngi nun bu am solo bu ama am solo mooy al wajd waaye ngeen may ma mu ñëw ci beneen bunt mooy al barq mu ngoog al barq boo ko doon wax mooy yàlla wan la tuuti ci jeexentalu sa dox bi mooy loo gisati rek da nga cay tàmbalee mën a yëg yàlla albaraq tolluwaay boobu mooy loo gisati rek mën caa yëg yàlla waaw loolu xam ngeen ne barax mooy melax soo ko xasee tàmbalee am nga yëg ne dugg nga fii tariqi sadiqina waaw dog nga yoonu gaayu dëggu ya ba demee ca téere ba mu ne melxat la goo xam ne dafay wan jaam bi yoon woo xam ne mooy sóobu yoonu gaayu mooy sóobu yoon wa moo tax nga dégg wa hal ataaka xadiisu muusa israa naara fa qaala li ahlihim kuthuu inni aanastu naara sadaqallaahu l-aziim yàlla nee na ndax mës ngeen a dégg nettali Muusa xadiisu Muusa waaw sunu mbokku al ustaas Alioune Mbaye alxaaji al imam fan yii ci la nekk ci al minbar ci guddi al ajjuma guddik samedi la ajjuma ci guddi ba seddi samedi waxtaanu Muusa yàlla mu ne dama leen di poser une question ndax mas ngeen a dégg nettali Muusa kere bam séenee sawara wa yéen a nga fa woon kere bam ne mbokkam ya ñam àndaloon soxna saak surga saak xar yaak fas bëy ya mooy leen toog leen inni anastu naara dama séen aw sawara waaw loolu Muusa alayhi salaam sawara wam séenoon mabda'un fi tariqi nubuwwatihi sawara wow mu séenoon mooy tàmbalib nubuwag Muusa alayhi salaam albarqu kon mabda'un fi tariqi alwilaaya allati hiya waarisatu nubuwwa nee na kon albarq muy melxat gi te mooy loo gis yëg ca yàlla mooy tàmbali waayug wilaaya gi nga xam ne moo wóotug nubuwa ndeysaan allahu akbar mu ne baakóora bi nag mooy njëlbeenug meññitum yëg-yëg boobu waaw mooy meññitum yëg-yëg boobu mu ne melxat googu awlu tariqi ahlil bidaayaati mooy njëlbeenu tàmbali way dox yi bal bidaayatuhu al yaqza mu ne tàmbali ga daal mooy yeewute ga nga xam ne moom la ñu njëlboon a tàmbale woon ca tàmbali waxtaan wi waaw wa innama albarqu awwalu tariqi arbaabi tawassuti wa nihayaati waaw loo tax ndeysaan albarq muy yëg-yëg googu nga xam ne mooy tàmbalib doxub yoon wi Amina Jaw madame Jeeju na ko yàlla yokku wér
boo ko laajoon kañ nga yëg kañ la albarq dikkal mu mën laa wax ne damaa demoon conférence sàngam wala damaa déglu woon causerie sàngam wala damaa liiroon nangam nga xam ne bés boobu la ko albarq dikkal mu daal di bàyyi nag sol sépp yu gàtt ya Amina Jaw bàyyi sol tuba yu seere ya bàyyi boppam neen ndeysaan daal di yëg ne kon moom warta doon jaamub aw yaramam waaye dafa war a nekk kuy defar ruuxam ba saw yaram di la jaamu nga door a ànd nag nga daal di nite moo tax boo xasee dugg ci biir nit ñi it nga xam ne léegi tàmbali nga liggéeyal ci sa ruux léegi nit ñiy liggéey seen yaram dañ lay daal di commencé bëgg laa génne booy wut liggéey nekk ku muur saw yaram ba mu des xarkane beeg tenq yi ñu ne la fii doo fi liggéeyee waaw tabarkalla fii doo fi liggéeyee kenn mësu koo gis rek cooli na kurru waaw sas Ibrahima Xalil Lo mu ne waaw nun rek lay mën a demee ndax bu ngeen bokkee nekk ci néeg yéen ñëpp te lamp bi takkut ki njëkk a jóg bëgg a taal lamp bi ñëpp a koy noonoo mu ne gone jigéen yi muur seen yaram ba mu des xar kanam ak tenq te seen yaay defu ko fi na nogay am na doom ji def noonu waaw ba ma wax la ko tey nogay am na doom joo xam ne yaram yëpp lay muur ba mu des xar kanam ak tenq yi waaye moom nogay mukk waaw moom nogay mukk waaw tubaarkàlla kenn mësu koo gis rek waaw sunu jànq bële ca Ndar ndeysaan tubaarkàlla te nekk Nouakchott léegi moom itam noonu la woon waaw kenn mësu koo gis rek noonu la de albarq daal mooy toll foo xam ne loo gis yëg ca sunu borom subhanahu wa taala nee na qalbun kathir waaw wa kathiruna qalil mu ne qalbuhu kathir wala boo qaliluhu kathir ngeen bal ma wa kathiruna qalil qaliluhu kathir mooy lu tuutam daa bari ñun suñu lu bari dafa tuuti waaw tabarkalla ndax melxat gu njëkk nga xam ne day melxat ba Muusaa ne séen naaw sawara dem ca sawara wa nu bu wëgg a tàmbali sawara wa ba Muusaa àggee daf ne ko yaa Muusaa innanii ana Allah moom ba isab ila firawna loolu nga xam ne moom la loola defoon doomu aadama yi ne ci kaw suufit ku ci gis loolee te ngay tàmbalee yëg ne dog nga yoon wa waaw tabarkalla Sëriñ Muntaxa Mbàkke tabarkalla na ko yàlla yokk wér léeg-léeg muy wax ci biir nit ñi nga yëg ne foofa la toll a jamono ji mi wax nii fa yastaksiru fihi alqalilu min al ata wa yastaqillu fihi alkathiru min al aada maanaam su boobaa nit ki su xasee toll foofu dootul yëg coono ndax bëri waaye ak li muy def ak tuuti waaye ak nim xeebe li muy def waaw dootoo yëg coono boo ànd ak ñuy yëg coono nag ci gestoog soññ ngay dëkk waaw boo ànd ak ñuy yëg coono ci gestoog soññ ngay dëkk waaw waxtaanu Sëriñ Saaliw wam waxtaanoon ndeysaan yaayi Maodo daal di may woone ma lu muy firi waaw waxtaanu wi tey lu muy firi ndeysaan ma ne ko hors antenne la xaaral ma ñëw waaw taal oto ba ñëw ne ko nangam lay firi kenn mësu koo gis rek moo tax buntu boobu xaliluhu kathir wa kathiruna xalil di buntu bu jara dellu si di buntu bu jara dellu si mbokk yi yëg-yëg ak loo gis ci yëg ca yàlla dafa baax ci ruux baax ci bakkan
baax ci tarbiya islamiya waaye baax ci tarbiya ruuxiya professeur Djibi éducation spirituelle ma ne bunt boobu lu jar a dellu siwaat la bu nu dégloo waxtaan wi dégluwaat ko danañ leen jéem a indil la ca topp incha allah te mooy istiksaar boobu te mooy bëgg lu bari li nooy def ak moom waxtaan bu jeexut dañoo ak suñ ko war a yëkkatee ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit bëgg la ne firiñ fàncal xibaar yi tubaab firiñ fàncal leen ko ci wolof ñu ñaanal leen yàlla ñoom ak yéen ak suñ technicien bii yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ki nga naan doon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh